أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. mbokku jullit yi ñuy teewlu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci weeru rabiul awwal wi ñu dugg di weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ji mbindeef. dañoo baaxoo nag gis ñoo xam ne saa bu weer bi teroo rek ñu commencé di nëxal li nga xamante ne nii moom lay jullit ñiy def ci fàttaliku seen yonant bu tedd boobu di sallallahu alayhi wa sallam. te yàlla wax ñu ne ñu yonant boobu sallallahu alayhi wa sallam yërmaande la, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yërmaande joo xam ne jullit bu nekk daf cee war a kontaan saa bu ñëwee. xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. ñu bëgg ñoo xañ mbégte googu ci lenn rek, ci ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mësta gàmmu, saxaaba yi mësuñoo gàmmu, ñi leen toppoon mësuñoo gàmmu. mu mel ne que li ñuy wax tark muy yonant bi defu ko woon, dañ koo bëgg a dugal ci sunna. te sunna ñi ko jàng ñépp xam nañ ne ñett ñii la: xawlun wala fi'l wala taqrir. tark mësta bokk ci sunna. lenn dong lañ ci mën a jële ci tark mooy li ñuy wax nafyul xaraj, mooy ne ku ko deful timit wàññiwul dara. waaye kantaa nag ñu bëgg cee lal ay àtte ba tax bëgg a wax ne gàmmu bidaa la, loolu man daf may jaaxal. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi nga xamante ni mooy ñi nga xam ne ñooy gàmmu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmmuwul woon rek doyul pour nga ne ñii li ñu def bidaa la. ndax alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee ne man ahdasa fi amrina ma haza ma laysa minhu fa huwa radd, waaye ku nekk ci ñum jàng na usulul fiqh mu wax li ñuy wax mafhumul muxaalafa, nga xam ne ñetti mazhab yépp d'accord nañ ci. xëy na Abu Hanifa rek moom moo ci xaw a am problème. kon ku ci dugal loo xam ne ma huwa minhu, kon da ciy bokk, kenn du la ko delloo. ñuy wax naan man sanna sunnatan xasana, nga gis ñu bari di ko firee man ahya. déedéet, du dundal, waaye mooy koo xamante ni sunna xasana. ndax soo ko firee man ahya da nga am problème sooy firi beneen partie bi ci xadis bi, man sanna sunnatan sayyi'a, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu fee def sunna sayyi'a. kon lii da ciy bokk, parce que l'islam suñ koy xool buñ xool rek ci détails yi, waaye nañ xool usul yi, xool maqasid yi. maanaam gàmmu lan la mën a jural jullit ñi. xam nga dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi dañoo xaw a yokkat ci jaamu yàlla, te yokkat googu ñu ci bëri lu dul jaamu yàlla la goo xam ne gu collectif la, pour nga tasjii leen ci day jafe. looloo tax Omar ibn Abdul Aziz daan wax naan tuxdasu linnaasi targhibaat bi xadri ma ahdasu min futuur. futuur googu nag su fekkee am na, nga ubbi bunt boo xamante ni day tax nit ñi gën a sawar ci jaamu yàlla. parce que li ñuy wax saddu zaria, ñu bari dañ naan gàmmu yi day nangam, day jur nangam, waaye dañoo xamul ne saddu zaria ni mu amee ci lislaam noonu la fatxu zaria amee. maanaam zaria boo xam ne du yóbboo ci lu baax, loolu tamit mën nañ koo ubbi. ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na mbir yoo xam ne defu ko woon te taxul mu xaraam. bi mu toogee ak Xaalid ibnul Walid ñuy jëfandiku te mbëtt nekk ci ndab li, Xaalid di lekk ci mbëtt mi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom. waaye lan la mujje? Xaalid dafa yëkkati loxoom ne ko ndax mbëtt dafa xaraam? mu ne ko déedéet, man de dafa taxul ma bëgg ko moo tax. kon loolu su fekkoon ñooñu la tey jii dañ naan mbëtt dafa xaraam. te gis nga bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee, taxul mu xaraam, te moom te def ko woon. loolu du dalil. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana bàyyi dara loo xam ne da koy bàyyi, wóor na ko ne lii baax na, waaye day bañ ñu farataal ko ci xeetam bi. Aïcha radiyallahu anha daan na wax ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuma koo gis muy julli yoor yoor, te man dama koy julli. moonte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xemmeemal nit ñi, xiirtal leen ci julli yoor yoor yooyu. te ñoom dañ daan nekk koo xamante ni dañ leen di roy.
te ku mel ne imaam Malik masalan jox nañ ko ndox pour mu raxasu avant muy lekk nit ñëpp a ngi koy xool mu bañ parce que xam na ne bis bu raxasu woon amatu naas nga xam ne lu Malik daan def ñoom ñëpp dañ ciy àndandoo mën nañoo wax ne raxasu avant ngay lekk farata la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ba pare Ummu Salama jox ko benn minshafa chiffon pour mu fomp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it nanguwu ko te moonte gis nañ ko ci yeneen jataay mu lekk mu jàpp ba pare jël chiffon boobu kii ko waaye boobu ragal na ñu dagan ñu nekk lu war ci xeetam bi kon yooyu yëpp day wanal ne maanaam teey dafa baax parce que mbir mi il faut ñu taasil ko mooy lan mooy biddaa parce que dañuy wax kullu muhdasatin biddaa wa kullu biddaatin dalaala kullu googu est-ce que kullu la boo xamante ni day des ci umumam parce que am est-ce que xattaa yi la parce que am boo gis taxsiis da koo mën a dugg te dañuy gis ne am boobu muy kullu biddaatin dalaala taxsiis da koo dugg ci jëfi saxaaba yi ak ci loo xam ne xew na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli nga xam ne moo gën a nekk ibaada yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na kàbbar julli bi mu kàbbaree julli rukon ba siggi wax sami allahu liman hamidahu benn waay jug yokk ca rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban kasiran mubarakan mil as-samawati wal ardi wa mil ama shi'ta yonent bi sallallahu alayhi wasallam melul ne ñun bi mu jugee waxu ko ne ko yow li ngay def biddaa la wala yooyu dafa ne ana ki ko doon wax damaa gis ay malaaka di njëkkante pour bind ko kon ndax kooku lu tax mooy lim boole ci lislaam ji def cee bokk indiwul loo xamante ne nii lu bees la Xubay ibnu Adi bi nga xamante ne nii ñi ngi koy rey ca Màkka dafa bala ñu koy rey daf ne leen may leen ma julli ñaari rakka te wóor na ko ne du gisaat ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour laaj ko ne ko ñaari rakka yooyu lan mooy àtteem ba mujj gi sax ñi ñu rey ci gannaawam ñëpp ci lislaam ba ci ay Sayyid Xutb boog ay ñoo ñëpp wala ñu ci bëri avant ñu leen di rey julli nañ ñaari rakka jooju def ko comme sunna te Xubay bi moo ko def loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko woon kenn kon yu mel noonu dañ cee war a taxaw léegi nag man dama jàpp ne lislaam ay maqaasid la ñu xam ruuxul islaam esprit islaam moo gën ñu xam islaam boo xam ne xarfi la te lu mel ne gàmm nañ def istiqra yi ci nekk ci yu baax ñu nattale ko ak yi ci nekk ci yu safaan su ko defee ñu def muwaazana baynal masaalix ak mafaasid dinañ xam ba xam kon lu ñu war a def la wala lu ñu warta def ndax sharia loolu la ñu jàngal bi mu ñëwee ci xamru daf ne wa ismuhuma akbaru min nafihima zikr tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla salaatu ala nabi nga xam ne alquran moo ñu koy digal fàttaliku jaar-jaari suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne li tax ñu war a jàngaat siiratu seydina muhammad te léegi dañ toog ak at moo xam ne daanaka doo ci dégg foo xam ne dañ fay wax siira dëgg léegi gàmmu gi nga xam ne moo ñu desee pour ñu jëlaat ci charne maanaam ñu chargé waat ci pour amaat fii ba déwén suñ ñu ko xañee léegi fan la ñuy chargé waat te dañoo war a xam ne li tax ñuy jàng siira bi ci njëkk mooy burhanu sidqu nubuwati muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que ñun bala ñuy gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam il faut ñu am ay preuve yu ñu wan ne kii yonent la te preuve yooyu bokk na ci mooy ñu toog nettaliwaat siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci ay points yoo xam ne dalay wan ne kii ku dul yonent mënoo ko masalan xaadisatu shaqi sadr lu mel ne xaadisatu shaqi sadr loolu soo ko jàngee ci siira ak bi nga xamante ni ñi ngi yóbbu axyaar ji ci kaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yaramam feeñee noonu mu daanoo ci suuf wala nga jàng Hiraql bi mu laaj Abu Sufyaan mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta bàyyi di wax daawul wax lu amul dem ba nekk mag di ko waxal yàlla lu amul loolu yooyu yëpp suñ ko jàngalee xale yi burhaan lay doon seede bu wér bu wane ne kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci des mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk farati ci ñun dañoo war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nit loo xamul mënoo koo bëgg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siiraam moom lañ mën a jàng pour bëgg ko ndax ku jàng siiraam xam ne yow mii boo moytuwul su du woon ak yonent bi safara nga jëm woote bii mu woote moo tax nga jëm àjjana loolu day tax nga yokk bëgg suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yooyu yëpp pour bañ a guddal
ndax temps bi xëy na nit ñi amuñu jot waaye yooyu yëpp suñ ko dajalee dañuy jàpp ne gàmmu lu baax la loo xamante ne nii képp ku jullit laa wax war nga koo def ndax fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci bépp jullit ci kaw nag comme ni ko ñenn nit yàlla yi waxe ñu teg ko ci sunna te ci kaw ñu bañ cee def loo xamante ne nii nas da koy tere te loolu yaakaar naa nag àdduna loo gis ci àdduna maam xayru mahd yiw woo xamante ni wu sell la wu dara raxul àjjana la am charr mahd safara la am léegi li fi nekk mooy yii xew ci gàmmu te ñu bëgg koo ñaawal ak yooyu ñun ñi nga xam ne ñooy def gàmmu loolu ñu jéem cee xeex suñu kéemtalaay kàttan wallahu a'lam